Abdoul Aziz xam nga Seydina Cheikh ku jël tariqam ba tàkkusaan jot nga jëkkal kurus gi di waaj a toog di wérd nee nañ la dajalal juróom ci yow ndax nga yemm ndax ki ngay waxal dafa rëy juróom képp kuy toog di wasifa war na toog ba xelam ñëw léppam dellu si mu teewal déedéet mu teewal nit day sori bët teewalal rasulillahi boo ko mënul ñëwal ci cheikh boo ko mënul jéewal ci ki la ko jox ndegam matal na charte yi ñu koy joxe ndegam matal na charte yi ñu koy joxe charte yi ñu koy joxe day mat sëkk mu mën koo joxe bu ko matalul bu ko joxe day nax nit ki Abdoul Aziz juróom yooyu nga toog ba mu yem nga dajale waat fukk ak ñaar ci biir wasifa yi fukk ak ñaar yooyu boo demee ba pare amaat na juróom yuñ ca teg ni la seetal fi nga demoon ndax àgg nga fa wala déet ngay soog di jóg di dem waaye bële teg toog kocc jóg dem demoo fenn wasifa yi yombul Abdoul Aziz yombul kuy wasifa ku nekk da ngay toog yemb dajale sa cër yëpp toog sa teewloog sa xel yëpp toog sa adama ki yëpp toog ngay soog di commandé astaghfirullah alladi la ilaha mu ànd ak fukki charte ak ñaar nga di ko sàmmoonteeg moom ci biir Abdoul Aziz xam nga kuy wasifa il faut que nga dal il faut que nga teew da ngay dal teew ak sukuunu wa sukuutu yëpp day am na ngay teewlu tey tee ga ngay wasifa fukk ceeri leer yi joxe gën gi may sa ñaadi ne Abdoul Aziz labbayka wér dëkkat wuy xëy di diw kanamam wasifa ba jafagul yor doo diw déedéet day leer gaa lay lakk ba génn ko ci sa kanam moo tax doo pare rek naan bàyyi ma continuer ndax Pape Makhtar day wax ko defee ñun ñëpp ñu dajalewaat ci biir kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fàttalikuwaat kan mooy yonent bi mbokk yi nañ leen waxtaan nag jot na ñu waxtaan wi du nekk waxtaanu daje wax dem lii ñuy wax it maag yéen ci bokk yam bu ngeen ma dégloo rek juum déglu leen kii wax alladina yastamiuuna fa yattabiuuna moo ci am solo